أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعله اللهم سهلا ميسرا kon ñu ñëw àggale li ñu tàmbali woon di ko leeral ci murtaqal wusul bi ñu war a tàmbalee fii Ibnu Asim di waxee wuquu lafdi lishtiraaki wudia fi maanayayhi alxulfu fihi waqaa nee na wuquu lafdi lishtiraaki tabbik baatub lishtiraak wudia boo xam ne tëraleef na ko fii maanayayhi ci ñaari maanaam alxulfu wuute ga waqaa tabbi na fii ci moom nee na al lafzul mushtarak bi nga xam ne jàngoon nañ ko keroog te mooy benn baat boo xamante ni dañ koo teg pour muy tekki lu ëpp benn maanaa yu wuute te pour muy tekki ay maanaa yu wuute yoo xam ne dañ ko tërandoo ci benn jamono pour mu koy tekkeendoo loolu mooy al mushtarak léegi nag loolu ndax dana dagan ndax danañ nangu nga jëfandikoo benn baat boobu noonu jublu ci mbooleem maanaa yi nga xamante ni dañ koo tër ngir mu di ko tekki yëpp lu mel ne ci misaal baatub al ayn ndax mën ngaa jékki-jékki daal ni indi aynun daal ci jublu aljaariyatu muy jàmb jigéen jublu ji itam alzahabu wal fidda muy wurus ak xaalis jublu itam aynul maa yi muy bëtu ndox wala yu demee noonu ndax sañ nga loolu wala déet loolu de nee na ak wuute da cee am mu faram-fàcceel la wuute gi nee na wal xukumu atte ba nag fii ci moom in ataa ndéem dikk na mujarradan waaw nee na loolu dañ cee wuute ñii nee nañ loolu mën naa nekk ñii nee nañ loolu mënta nekk loolu lañ wax foofu wal xukumu àtte ba nag fii ci moom in ataa ndéem dikk na mujarradan di lu ñu rafleel ci ay maanaam qara'in tawaqufun ak taxawlu fii nekk na ci moom bi xay sa wujudaa ci fu mu fi fekkeef na ko nee na bu fekkee nag maanaam nit ki dafa jëfandikoo baatu boo xamante ni mushtarak la ba noppi indilu ko benn xarina maanaam ànd ak benn contexte boo xamante ni dafay leeral ne maanaam yi ci maanaa yi mu jamtalu maanaam yi rek lañ ci jublu ànd ak dara leen lambawut ak dara daal ci lëkkalowut ak dara luy leeral loolu bu loolu amee nee na boobaa dañuy taxaw duñ wax ne maanaam yi la kon boobaa dañuy noppi daal gëstu leneen loo xam ne moo ñu leeral lan lañ ci jublu waaye mënuñu koo xamee ci baat bi kon bu boobaa ci misaal boo waxoon ne indi aynun man de am naa aynu googu xam nga mën naa tekki jaar yi mën naa tekki jàmb jigéen mën naa tekki aynul ma bëtu ndox mën naa tekki loolu nga xamante ni mooy azahab wal fidda mën naa tekki lu bëree bëri bu boobaa yow bu fekkee dañoo sukkandiku ci waxu jumhur mooy dañuy jàpp ne loolu mujmal la mooy luñ xamut nan lañ ko war a tekkee la ndax dafa yor maanaa yu bëree bëri yoo xamante ni benn bu ci nekk jamtalu na te benn lëngu ci boobaa bu dee contexte bi leeralu ko boobaa ni ñuy def mooy dañuy jéem a gëstu ji wala ñu taxaw xaar ba am lu ñu ko leeral loolu mooy li nga xamante ni mooy li nga xam ne moom la jumhurul usuliyuuna wax wala boog bala maa ñëw ci loolu tax la jiitu woon wuquu lafzi lishtiraaki wudia maanaam jëfandikoo benn baat boo xam ne mushtarak la jublu ci maanaa yi muy tegtale yëpp dafa wax ñaar rek mooy mais mboole maanaa yi muy tegtale yëpp ndax loolu nangu nañ ko waaw loolu day lim la waxul wuute am na ci waaye ku mel ne al imaamu Malik ak al imaamu Shafii dañuy wax loolu mën naa nekk te ñoom ñu ngi koy sukkandiku ci aaya bi inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima xam nga foofu yàlla ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi baatu yusalluuna xam nga assalaatu bu fekkee dafa bàyyi ko ci yàlla mooy arrahmatu mooy yërmande yàlla suñu borom bu bàyyi ko ci malaayka yi mooy addu'a léegi te yàlla dane inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi rek la wax dafa wax ne dafa tudd ne yàlla suñu borom ak malaayka yi daan ne yusalluna ala nabi léegi kon foofu bu fekkee ne dañ ne foofu ñoom dañ ci dégg ne kon ndekete mushtarak manees na ko jëfandikoo jublu ci ñaari maanaam ndax loolu lay teg foofu moom ndax yusalluna maanaam julli yàlla xam nga ne bokkut ak julli malaayka yi ndax julli yàlla mooy yërmande yàlla suñu borom julli malaayka yi mooy seenu ñaan léegi nag ñu wax yusalluna jublu ci ñaar yëpp kon loolu li muy tekki mooy loolu mën naa ne loolu la foofu la al imam Malik ak Shafii sukkandiku ba ne loolu mën naa nekk mën nañoo jëfandikoo mushtarak jublu ci ñaari maanaa yëpp waaye nag ñeneen ñi moom dañu wax mooy déedéet loolu mënta nekk waaye wal hukmu fiihi in ataa mujarrada tawaqqufun fiihi bi haysu wujida bu fekkee nag atte bi dafa ñëw maanaam loo xam ne mushtarak la ba noppi nekk loo xamante ni daal dañ koo nekk loo xam ne amul benn xarina amul lëkkaloowut ak dara luy wane ne lii lañ ci jublu kenn ci maanaam yi lañ ci jublu bu baax dañuy jàpp ne mujmal la te mujmal moom dañuy maanaam pour mu mën a leer ci ñun faaw day am leneen lu ñëw day faaw mu am al mubayyin luy ñëw di ko leeral mu doog a leer
waaw ci misaal bu fekkoon loolu ci alquran la am ci misaal faaw kon day bu fekkee dañoo wër ci alquran yëpp gisuñ ko dañuy dem gëstu ji sunna ndax danañ am texte buy leeral lan lañ ci jublu wa shafii al imam shafii amilun aji yan la lahoo ñeel ko alaamaa ci la nga xamante ni yaqtadi dana ko sàkk alistiraaku bokkaate ga maa ala li fekk kawe na wala boog maa la nga xam ne ala kawe na maanaam nee na al imam shafii nag moom daf koy xamlu mooy xam lu ko njàngoon moom daf koy firée ne saa soo xamante ni daal baat boo xam ne mushrak dafa ñëw ba noppi amul xarina amul lëkkaloowut ak dara amul dara ci contexte bi luy wane ne kenn ci ay maanaam la jublu kon nee na mboolem maanaa yam jamtalu yëpp dañu jàpp ne moom lañ ci jublu ci misaal boo ne woon indi aynu ci imam Shaafi'i day jàpp ni aynu dañ cee jublu wurus ak xaalis jublu ci jaam bu jigéen jublu ci loolu nga xamante ni mooy bët ndox day jàpp ne loolu lépp yow da nga koo amandoo wa ayzuma tafat fu mu fi péegee nag bii ci alxaraayinu yi lëkkaloog mbir yi mooy yi nga xamante ni mooy lëkkaloog yi mbir yi bay leeral lañ ci jublu foofu moom daa minun aji garanti la wala boog aji gàddu la li tax yéen muraad ñe ràññee la ñu nam nee na bu fekkee nag am na contexte wala am na daal lu mu lëkkaloog luy leeral ne lii lañ ci kenn ci maanaa yi lañ ci jublu kon bu baa loolu leeral loolu mooy wane lii lañ ci jublu dégg nga léegi nag waqat ataa dikk na fil kitaab bi baxdun lenn fil kitaab bi téere minu ci moom mis la quru in lu mel ne ki quru muy jamu quru xukmu ab atem xat sabata sax na nee nag maanaam al mushtarak am na ci alquran waaw maanaam am na ci alquran loo xamante ni mushtarak la lu mel ni baatu alquru wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru nee na loolu mushtarak la ndax alquru dafay tekk alxaydu di tekki loolu nga xamante ni mooy at-tuhru moo tax boo ñëwee ci al imaamu ngirum al imaamu Malik ak li nga xamante ni mooy ngirum al imaamu Shaafi'i defe na ñoom dañuy jàpp ni alquru fii at-tuhru lay tekki waaye bu dee Hanaabila yi ak Ahnaaf yi ñoom jàpp ne tekkiwut loolu nga xamante ni mooy tuhru waaye alxaydu lay tekki loolu mushtarak la ndax ñaari maanaa yëpp lañ ko tëraloon ci cosaan pour mu di ko tekki wa misloo am kemam nag kon loolu li muy wane mooy al mushtarak am na ci alquran am na ñu koy wedd nag am na ñoo xam ne alquran amul mushtarak waaw wa misloo am kemam baadul muarrabaat lenn ci yi nga xam dañ koo taaribal kal ab bi lu mel ne ki abbu gii firi am ñax wala xustaasu ak xustaas gii firi ab balance wal mishkaat ak mishkaat gii firi ab fenêtre boo xamante ni maanaam amut fu aération daal amut fu air bi di jaar noonu laa ko mën a firee pour mu leer maanaam maanaam mishkaat moom mooy nga yatt ab fenêtre ba noppi bàyyi génne woo fi ngelaw li jaar ngelaw li di jaar maanaam nga yatt ko noonu rek daal defar ko kaadar te bàyyi woo fi ngelaw li jaar loolu mooy mishkaat léegi nag baat yooyu li mu la ci bëgg a wax loolu muarrab la muarrab mooy lan mooy baat boo xamante ni du baatu arab ci cosaan ñeneen ñoo ko doon jëfandikoo ci weneen langue lañ ko doon jëfandikoo lu mel ne français lañ ko doon jëfandikoo wala maanaam anglais wala perse wala ci xeeti langue yi léegi nag nga jëlee ko arab yi nag ñu jëlee ko ci langue woowu nag indi ko ci arab di ko jëfandikoo comme maanaam mañ ci doon jublu fële ci misaal lu mel ne baatu al abbu gii mu jëfandikoo al abbu baat la boo xamante ni du baatu arab cosaanam du arab al xustaas baat la boo xam ne du cosaanu arab al mishkaat baat la boo xam ne du cosaanu arab léegi ñu jëlee ko ci cosaan loola làkk yooyu mu nekkoon nag daat koy indi ci misaal itam lu mel ne bii maaristaan kooku baatu perse la ah baatu perse boobu maanaam boo demee ci yenn téere fiq yi da nga ko ci fekk léeg-léeg bii maaristaan surtout ci buntu waqf ah léegi bii maaristaan googu loolu baatu perse la ndax loolu mooy tolloog hôpital ci perse ah léegi ñoom ñu jëlee ko ci perse indi ko ci arab ñuy wax bii maaristaan benn yoon waaw loolu booy jàng perse di nga ci seetlu ay baat yu bëri yoo xam ne da nga gis ne maanaam baatu perse la mais dañ ko jëlee ci perse boobu indi ko ci arab kon buñ ko jëlee ci perse boobu indi ko ci arab di ko jëfandikoo comme ni ko perse yi di jëfandikoo di jublu maanaam lañ jublu rek loolu la ñu tuddee muarrab léegi nag loolu la wax ne am na ci alquran ndax al abbu al qustaas al mishkaat yooyu yëpp moom dafa jàpp ne maanaam muarrab lañ ànd ak nag am na ñoo xam ne dañuy wax ne alquran amul muarrab alquran li ci nekk lépp arabiyun asil la am na ñoo xam ne dañuy wax li ci nekk lépp arab yu set wecc la waaw li ci nuru muarrab sax dafa nekk loo xam ne rek arab yi dañ koo tëral maanaa ñee tëral ko maanaa daa tombe daal tombe la doon waaw waaye loolu moom xaw a xóotal la waaye wax dëgg yàlla maanaam ñoom it la ñuy sukkandiku mooy bi lisaani arabiyyin mubiin gii ñëw ci alquran ak yi nga ayaat yu bëri yi nga xam dafay ñëw di wane ne alquran dañu ko wàcce ci làmmiñu arab bu set wecc waaye loolu dàqonte wut ak mu am yenn baat yoo xam ne xëy na du arab loolu ndax buñ koy wax loolu moom maanaam xalal jumlati moo tax ñuy wax waaw moo tax loolu moom yaakaar naa taxu ko compliqué daal mais ànd ak nag ñu bëri am na ci usul yi ñoo xam dañuy wax déedéet alquran moom da ci nekk di nuru muharrab sax loolu du muharrab wajamuma waaye nag bu ñu wax muharraf fii nga bàyyi xel ne ñoom dañ ciy génne tur ndax tur yi moom am na ci yoo xam ne tur yi ajam la kon loolu taxu ñuy wax tur yi dañ koy génne waaw tur yi moom am na ci yoo xam ne tur yi ajam la moom waaw tur yi làkkat la tur yi ci nekk tur yi arab kenn ku ne xam ne bëriwut jàng nañ ko ci naaw jëruñu ci nekk di ci détaillé waat wa jamhuma jamhu la nga xam ne nag ala shiraaki nekk na mushtarak
qad wudiha tëreef na ko wala boog qad wudiha tëreef na ko ala shiraakin ci ak bokkaate yub naa def na ko binaa alal hamli ca prima allasi ba nga xamante ni wala ci yan nga allasi ga nga xam ne sumia dégg na minu ci moom nee nag loo xamante ni mushtarak la ndax manees na ko jamxu maanaam jublu ci ay maanaam loolu nga xamante ni mooy ay maanaam yi nga xamante ni moom lañ ci daan moom la ñuy jublu ca loolu nga xamante ni mooy benn baat ba ah déedéet loolu moom ma nga aju ca la ñu jàngoon fële rek koo xamante ni nangu nga ne benn baat mën nga koo jëfandikoo jublu ci mboolem ay maanaam kooku it da ngay nangu ne boo ko jamloo mën nga koo jàmmoo jublu ci loolu nga xamante ni mooy ay maanaam loolu la jublu ci baydu woo wasaxa wér na nag an yenu ba muy wuutu an muraadifin ci aji maanaam muraadif loo xam ne muraadif la firi woon nañ lañ mooy taraaduf muraadif loo xamante ni muraadif la ka muqsim lu ma nekk aji giñ waxaalif ak aji giñ daa bëgg wax ne fépp foo xamante ni mën nga faa teg muraadif maanaam fépp lépp yëpp ñaari baat yoo xam ne dañoo def taraaduf daal heure bu la neexee mën ngaa jëfandikoo kenn ki ci moromu place keneen ki ci misaal boo ne xasaltu xam-an man nga ne xasaltu xam-an man nga ne xasaltu ala xam-in maa ngi jumee xasaltu xam-an xasaltu ala xam-in man nga ne xasaltu ala xam-in man nga ne xasaltu ala burrin ndax ñoom ñaar maanaam dañoo def taraaduf kenn ku ci nekk mën nga koo jëfandikoo ci morom bi lu mel ne muqsim man nga ne muqsim daal ne jaa al muqsimu jaa al xaalifu ñaar yëpp mën naa nekk waaw waaye nag wal xaddu add boo xamante ni nag maanaam dafa nekk nu tuddati xadd mooy xamle rek lañ ko mën a jegeele wal maxduud ak loo xam ne dañ koy xamle kooku mënoo cee def wala boog aw maa wala loo xamante ni bi tabax nekk na ci ak toftalu ka basanin lu mel ne ki basan fii nekk na ci it imtana tere woon na fii ci moom ataraaduf tara wala nga ne imtana tere woon ataraaduf fii ci moom loo xamante ni nag maanaam dafa am foo xam ne taraaduf maanaam dafay nuru taraaduf waaye du taraaduf lu mel ne xadd ak maadud xam nga xadd mooy xamle gi maadud mooy li ngay xam lu mel ne insaan boo ne al insaan maanaam maxduud la nga ne alxayawaanu naatiq xadd la léegi xadd nag mënta wuutu maxduud ci misaal mënoo ñëw daal ne jaa dikk na alxayawaanu naatiq foo xam da nga ko waxoon ne jaa al insaanu mënoo ñëw daal ne jaa alxayawaanu naatiq parce que ñoom ñaar dafa am lu ñu wuute ndax maanaam xaddu dafa nekk loo xamante ni dafay faram-fàcce loolu nga xamante ni mooy maxduud nag dafa nekk loo xam ne dafay tënku loolu moo tax kon dafa mel ne mujmal ak mufassal la mujmal ak mufassal nag ñaar ñooñu xam nga ne duñ mutaraadifaani naka loolu tamit loo xam ne tabax la itam mënta taxawaayu loo xamante ni maanaam bokk na ci li nga xam foo xam dañ fa tere nga wuutal fa loo xam ne dafay nuru maanaam li mu bëgg a wax sax pour ci misaal lay leer ci misaal boo ne xasanun boo ne insaanun xasanun basanun mën naa nekk ndax loolu maanaam basanun googu danaka amut prix kooku taabian la rek tabax lay doon kooku amut prix boo ne insaanun xasanun basanun mënoo fi nga wax ne xasanun basanun mënoo ñëw daal ne insaanun basanun asanun ndax lii taabian la war a doon basanun taasinun numaa juum basanun maanaam taabian dong la mën a doon naka doon boo ne woon ci misaal tey shaytaanun laytaanun mënoo ñëw daal ne laytaanun shaytaanun déedéet li nga mën a wax kay mooy laytaanun shaytaanun laytaanun waaw waaye mënoo jékki-jékki daal ne insa jaa dikk na ashaytaanu shaytaani jaa dikk na shaytaanun ci misaal wala boog nga daal jindi shaytaanu da jaa dikk na laytaanun déedéet laytaanun mënut a wéet faaw day nekk taabian dafay nekk taabian dégg nga kon loolu moom lañ mën a wax ci bunt boobu lépp loo xamante ni wax nañ ko ci itam dëppoog ni ko